waa asalaamaaleykum wa rahmatulah Oustaz dama amoon benn laaj bu ma bëggoon laaj léegi day ànd nit dox ci mbedd mi ba jékki mu for benn bant bu ndaw wala benn xeer bu ndaw toxal ko loolu ndax daa am na si islam wax. comme ngay dox nii ci mbedd rek am ku jël xeer sànni ko. waaw maanaam jële ko ci mbedd bi sànni ko. waaw waaw lislaam wax na ci lu baree bari ndax loolu jëf ju baax la par exemple nit ñi di dox ci am mbedd xeer mun na fa nekk birig wala bant wala yu mel noonu loolu mën na lor ñi nga xam ne ñoo fay jaar su ko defee dindi gi nga koy dindi di ko sànni mu bañ leen a lor loolu geste bu rafet la civilisation la gannaaw bu loolu jàllee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ne muslim moo ko solo daf ni laqad raaytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qataaha min dahri tariq kaanat tu'di nnaas am na bu bind sax kaanat tu'di muslimin nee na gis naa benn waay bu nekk ci biir aljanna di fa wëlbatiku di dem ak a dikk di bànneexu di dugg fu ko neex lan moo ko waral nee na ci benn branche garab boo xam ne da doon lor nit ñi ci yoon wi mu dindi ko ba loratul nit ñi soit muy garab bu traversé woon yoon bi mu dagg ko wala muy branche bu nekkoon ci mbedd bi dindi gi mu ko dindi sànni ko ba nga xam ne loratul nit ñi looloo tax yàlla suñu borom yóbbu ko aljanna muy bànneexu ca lu ko neexee am beneen nag nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni boobu Buxaari ak Muslim moo ko solo bi may wax nee na baynama rajulun yamshi bi tariqin wajada xusna shawkin fa axarahu fa shakara allahu lahu wa xafara lahu nee na benn waay day da doon dox ci aw yoon ba mu yàgg mu gis ab bant boo xam ne mi ngi jóge ci garab daal di baare yoon waa ji dindi ko ba mu set ci jëf jooju mu jëf ci la ko yàlla suñu borom bi sant mi ngi mel ne ka defal benn waay rek mun la jërëjëf waay xam nga yàlla comme sant rek bëgg na ci yow ba noppi nag yàlla daal di koy jéggal bàkkaaram loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam beneen a ngi ni encore yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn waay day dafa gisoon branche garab ci yoon bi waa ji daal di wax ni la unaxiyanna hada an il muslimin laa yudihim fa udxila al janna daf ni danaa dindi lii kat ba du lor jullit ñi fii jaar di julli ji ci jëf jooju nag ci la ko yàlla tàbbale aljanna kon loolu la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla wax na ci alquran nee na yaa ayuha alladina amanu irkau wasjudu waabudu rabbakum wafaalu lxayra laallakum tuflihun nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen di julli da ngeen di rokkoo na ngeen di sujjoot waaye di leen jëf ju baax jëf ju baax nag dara jiituwu ci lu war a lor ay doomu aadama nga dindi ko ba loru leen loolu jëf ju baax la ju rafet lool bu ko suñ borom digle woon rek yem ca kon dañ ko war a def ndax ndigalu suñ borom waaye nag daf ne laallakum tuflihun ndax ngeen mën a texe tabi an ba ca des mooy yàlla da doon tagg yu jullit ñu baax ñi mu ne leen alladina yuminuuna billahi wal yawmi al axir wa yamuruna bil maaruf wa yanhawna an il munkar wa yusaaricuuna fi lxayraati wa ulaika min alsaalihin yàlla def ni ñi nga xam ne gëm nañu yàlla dañu gëm yowmal qiyaam di digle lu baax di tere lu bon ba noppi di njëkkante di def lu baax te lii nag ci njëkkante def lu baax la te yàlla mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne man maa leen baax xalal si kon loolu aw jiw la wu rëy léegi nag jamono jii nag la gën a bari bu njëkk ba sax ay banti garab ngay gis wala ay xeer wala yu mel noonu waaye tey da nga gis ku naan mbuusu ndoxam sànni ko nit mën na ca joggi sax mu tarxiis daan ramaseel nga sànni xollitu xaal buñ lekk ba pare nit mën na ci dëgg mu tarxiis daan xollitu banaana ak yu baree bari yoo xam nit mën na ci joggi rek tarxiis mën na ko lor kon yow dindil bul ni rek dafa tilim du ma ko laal dafa salt du ma ko laal te yonent bi sax aw lor rek la wax imaatatul ada ani tariq nee na sadaqati dindi lor ci yoon wi nee na sarax la ci yow donc loo gis mu nar a lor ay nit yuy jaar ci mbedd rek dindil nga sànni ca poubelle ba civilisé nga te di nga ci am fay suñu borom tabaraka wa taala loolu daal la ci lislaam